dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. Cheikh Yérim Seck mi ngi ci garde à vue yéenekaay yu bari lii la ñu xëy xabaar ñu yëgal ñu ne moom taskatu xibaar bi ba nu ko wóoloo démb ca division de la cybercriminalité déglu ko ba nuppi dañu ko mujjee teg loxo. Libération ne li ko waral mooy Cheikh Yérim Seck ba nu ko dégloo ca kàddu yi mu yëkkati ca 7TV émission Maïmouna Ndour Faye ba nuppi moom journaliste Jeune Afrique ba woon la mu wax teggiwu ca dara la mu waxoon yépp yéenekaay bi ne da koo dëggal waral takk der yi teg ko loxo fi ak muy giseeg procureur keneen ku war a giseeg takk der yooyu Libération ne mooy Bougane Gueye Dany mi nu convoqué tey ji ci suba Kader Dia mu Sen TV yéenekaay bi ne moom déféré nañu ko démb waaye retour de parquet la mujjee am ñoom ñett ñooña di Bougane Cheikh Yérim ak Kader Dia la nu fekk ci xët gu njëkku bés bi le jour boobale bi yéenekaay xamal ñu ne voix divergente yépp maanaam ñi nga xam ne dañuy wax lu neexul nguur gi ña ngay jaabante police Bougane ma fa nar a dem tey ci suba nag yéenekaay bi ne sàmm sa kàddu di coalition bi mu bokk wax na ca ñaawlu lool convocation ci jamono ji ñuy waajal élection législative yi wax na la ca nguurug Bassirou Diomaye fekk Ousmane Sonko ji jublu mooy xoxatal seeni wujj ci wàllu politique ci jamonoy élection ji keneen ku nu doon déglu démb di Jéegi Jóob yéenekaay bi ne mujjee nañu koo bàyyi waaye altine dafay wuy jiwaat Jéegi Jóob mooma source aane dañu koo déglu démb ba guddi ñu doog koo bàyyi Cheikh Yérim Seck moom garde à vue lañu ko def Bougane Gueye Dany tey jii lay dem ma nga ca antichambre direction de la cybercriminalité journal bi dajale lii lépp ne la justice carbure à plein régime Alioune Tine moom loola mer ba futt la ko jural ca boobaleb yéenekaay muy wàññi naan juróom benn nit convoqué nañu leen ñenn ñi ñu tëj leen ñeneen ñi ñu ngi ci garde à vue ndax délit d'opinion lii lépp mu ne xew ci juróom benn weer tax mu ne Bassirou Diomaye Faye jël na coupe bi jël trophée bi jël yeneen médaille yépp ndax lii mu fi def kenn musu ko fee def laas naan li ñuy def du lenn dudul terreur yéenekaay bi noonu la tuddee convocation ak arrestation mise en garde yi nga xam ne mooy dànqaafu yi nguur gi jibal ci opposant yi léegi ko lim ca Bougane Cheikh Yérim ak Jéegi ne ils sont dans le collimateur Bougane mooma jëxët gu njëkku la tribune muy joxoñ Ousmane Sonko ne moo nekk ci ginnaaw convocation bii ñu ko convoqué tey jii ci suba waaye nee na Ousmane Sonko mooma bu yaakaaree ni mën naa jëfandikoo police jëfandikoo gendarmerie ba faagaagal ko moom Bougane ma ngay ndax boppam ca point actu nag Bougane daa tuumal Ousmane Sonko ni saboté candidature Barthélémy Diaz la bëgg jamono ji ca boobale bi yéenekaay mu Njaay Siise di ñaawlu convocation yi mel ni tulleeg màlle ji woo nguur gi ci dal Thierno Alassane Sall feelu ko naan ñii kay li ñuy def mooy bâillonner la liberté tënk nit ñeeg seeni sañ-sañ moom taas mu ne te ñii ba ñuy opposé wu desee lu ñu dara liberté d'expression dañu koo jël ba ñadd ko tey ñoom ñooy bañ ko wax sa xalaat ak ku leen ŋàññi l'observateur loola tax mu lancé ay signaux d'alerte journal bay artu ci convocation yu bari yi ñeel ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen kàddu mbaa ñu jàppee leen ni opposant Cheikh Yérim Seck yéenekaay booba ne ca lañu ko doon dégloo mooy chiffre yi Ousmane Sonko annoncé ne dañu koo falsifié te mu meloon ni ku koy weddi ca émission ba mu sekkoon ak Maïmouna Ndour Faye yéenekaay bi nekkoon loolaa tax moom Cheikh Yérim Seck mu ne ci garde à vue journal booba yi dikk ci audition wu Jéegi Jóob mi mu ne dañu koo libéré sur convocation ndax altine dafay delluwaat mu Njaay Siise naan lii lépp moom li muy ndurool mooy règlement de compte Vox Populi mel ni ku naan bu dul règlement de compte it nuru na ko convocation tous azimuts de contempteurs du régime la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk ne la machine policière s'emballe Walf Quotidien tuddee ko deltu ginnaaw gu rëy un grand bond en arrière la yéenekaay boobay jàmbat jooytoo noonu convocation ñi nga xam ne seeni kàddu yu opposant képp moo tax ñu bëgg leen a xoqatal Bougane di artu Ousmane Sonko ca boobaleb journal naan ko sama élimination du yomb Abdou Mbow ca Vox Populi naan nguurug Sonko gi kay projet de la terreur la nekk di doxal jamono ji Abdou Mbow ne te li muy jàppee nit ñi tey bu ñu ko méngaleeg lam doon wax démb bi mu nekk opposition mu xam ne du dara Abdou Mbow ne jàppee yeeg convocation yi nag dara waralu ko lu dul la mu diggoon nit ñi la mënta def muy wut fu mu ko làq ministre des finances jamono jooju ca boobale bi yéenekaay ma ngay dalal xelu partenaire technique yi ak financier yi naan leen danañu jubbanti yëf yi comme mu réew mi daanu ko joyanti te it danañu ko yor ci anam gu sell ba lépp tegwaat ci yoon Cheikh Diba mooma it lañu fekk ca Sud Quotidien muy càmbar ni ñu yore woon koom réew mi ci jamonoy Macky Sall relevé ci ay insuffisance boobaleb journal ne lu mu ci mën a doon daal yéeg leen ne askan wi sonn na journal bi ne pression bu rëyee ne ci marché bi ndax njëg yépp a yokk yéenekaay bi ne fi mu ne panier de la ménagère daa mel ni lu fëq ndax njëg yu diis yi la àttanatut njëg yooye yéenekaay bi ne moo ne jéemoon nañu ci dara ñoom ñi ne ci nguur gi tey ba ñuy doog a yegsi waaye daanaka yépp a yokkaat enquête mel ni ku naan li nar a cher dëgg kay mooy élection législative yii nu jëm yéenekaay booba di ñu wax ci bulletin yeeg nañu ko nar a defareeg la mu nar a jar yéenekaay bi ne 8,500,000 bulletin la ñu war a defaral liste bu nekk ci ñeen fukk ak juróom yi jongante format habituel bulletin bi nag yéenekaay bi ne mi ngi jar luy xaw a tolloo fukki milliards ak ñett waral ñenn di wax ne nañu ko def petit format maanaam format bu ndaw bi nga xam ne ci juróomi milliards yu teg as tuut lañu ko natt yéenekaay booba nag natt candidat wu élection législative yi ku ca ne loo nar a jar ci askan wi maanaam njëg li askan wi nar a def ci yow ngir sa candidature mucc ayib l'observateur mel ni ku tiit ci Macky mi ñu teg tête de liste jëm ci
ci élection législative yi yéene kaay bi ne pari risqué la ndax Macky Sall mooma li mu fi liggéey moom ak waa APR ba tey critique yaa nga ca te Macky mooma yéene kaay bi ne bu ñëwul sur le terrain battre campagne mën nañoo xam ne lajj gu rëy la ñuy def kon boobale tànneef ñeel Macky tëdd liste ña ko def yéene kaay bi ne war naa am dëgg luñ ca tiit yoor bi waxtu woo mel ni ku naan candidat wu Pastef fi moom amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy ragal yéene kaay bi ne la ko waral mooy électorat bi ba tey mi ngi fidèle ci Ousmane Sonko maanaam sénégalais yi wote journal bi nee na ba tey Ousmane Sonko la ñu jox bopp yoor bi ci législative yooyu xamal ñu ne kuréelu jigéen ñaa ngay sàkku ñu doxal parité fépp gouvernement bi jamono jooja di artu képp ku yëkkati kàddu yu dul dëgg jëm ci ne dañoo bëgg a wàññi salaire agent de l'état yi yoor bi ne PIT wa moom loola moom mi fi waxoon ne nguur gaa ngi waajal wàññi salaire agent de l'état yi gouvernement bi weddi na loola ba mu set ne désinformation ak diffusion d'information fausse kenn du ko fi nangu te ku ko defati danañu rëq sa ndigg ca Vox Populi porte-parole gouvernement bi Moustapha Ndiek Sare bërelaat yooyu dànkaafu weddi itam ne pouvoir bi dafa xalaata wàññi salaire agent de l'état yi nee na loola du dëgg te teguwut fenn kenn xalaatu la laal yooya salaire Aliou Cissé moom mbaadu salaire am yu mujj lay fayeeku jamono ji la waral laaj bi mooy Sud Quotidien daa xëy xamal ñu ne nguur gi dafa lànk yokku contrat Aliou Cissé bi nu bëggoon moom entraîneur gaynde yéenekaay bi ne kon contrat am ku ma yiwul fii lay yem foofa la ñuy jaare tàbbi ci Les Échos mi jox kàddu Alassane Ndour muy yàbbi dëggam ci gaynde yeeg seen jongante yu mujj yi ndi mu demee mu ne ci wàllu productivité jeu on reste sur notre fin lan ca doon séentu gisuñu ko ca entraîneur bi nag mu ne dafa war a jéem a trouver formule bu baax bi gaynde itam jël seeni responsabilité match contre Malawi bi Alassane Ndour ne occasion lay doon ci Aliou Cissé ngir mu juboo public sénégalais bi lu ko mooy nag mën naa jàpp ne digganteem ak public booba jeex na tàkk ñu jeexal foofa ñun tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.